أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax bis bu tedd bi di jégalu ñëpp di jégal ñëpp di balu xaq ñëpp di balu xaq ñëpp ñaan suñu borom boo leen jégal te nangu suñu jaamu yàlla min ñëwaan nañ tey jotaay bi nga xam ne baaxoon nañ koo amal ajuma ji nekk ci ànd ak seen mbokk Mouhamadou Gueye te nañu fas yéene ñëw nag fas yéene waxtaan xam ngeen ne mbokk yi ñu ngi dëgmal bis bu tedd bis bu tabaski wax tey ji nag ñu fas yéene waxtaanee sunu maam Ibrahima kenn ku ne xam na ne li ñuy wax tabaski ku fi yàlla bàyyi léegi tey mu ñëw kon nag war nañoo xam lan moo ko waral dëgg la tabaski moom bu ñëwee day mel ni sant sekk ak sant jaw dañ ko yàkkamti ndax yami àndal waaye war nañoo bàyyi xel bu baax a baax a baax lan mooy sabab li lan moo ko waral ndax kat mbokk yi bés kat ab jaam bu nangul boroomam ñu di ko wax Ibrahima alayhi salaam moom mi nga xam ne suñu boroom fonk na ko lool Ibrahima moomu nag laa bëgg ñu taxaw seetlu ci moom Ibrahima mooy kan waxtaane Ibrahima moomu mooy kan ndax daa mel ne suñu boroom kat li mu ko tudd ci alxuraan bari na lool daanaka rek saru dugg rek suñu boroom tudd na ko fa moom Ibrahima alayhi salaam ndax suñu boroom kat daa am lu ko ñor lool ci jaam bi te mooy wéetal ko wéetal yàlla yëg ko yëg màggaayam yëg rëyaayam yëg dayoom te Ibrahima kat da ci taxaw taxawaay bu am solo taxawaay boo xam ne ni suñu boroom moo ko seddal Ibrahima da doon na koo xam ne ni wéetal yàlla rek buñ koy wax rek ci moom la yam loolu nag suñu boroom moo ko seddal ndax suñu boroom moo ne wa Ibrahima alladi waffa Ibrahima de matal li nga xam ne moo ko waroon digganteem ak boroomam ci beneen barab mu ne wa isibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun yàlla suñu boroom de nattu na Ibrahima doon na ko nattu ci ay kalimaat yooyu nag jëlul guddal boroom xam ne dañ caa wuute waaye daal ay sas la yoo xam ne ni suñu boroom da koo sasoon moom Ibrahima te yëpp da leen a matal nag sas yëpp da leen a matal en tout cas daal bu doon loo xam ne lañ koy remplir ñoo daal lépp la remplir moom Ibrahima bu mat sëkk waaye nag àll ko ci yàlla fayee suñu boroom dana ko inni jaahiluka linnaasi imaama xoolal bu baax da ko yàlla wax inni jaahiluka linnaasi imaama def naa la tey jii gannaaw bi nga matale sas yi ma la sasoon def naa la tey nga doon njiit ci ñan linnaasi mbooleem nit ñëpp tey def naa la ngay seen njiit loolu nag bàyyiwut kenn te imaam nag njiit bu ñu ko waxee nag mooy koo xam ne nii waris na koo mën a roy ci li nga xam ne moo doon dund fekkee lu baax la imaam moom ñaari imaam rek moo am na imaam yoo xam ne nii ay matan yahdoona bi amrina ak imaam yoo xam ne nii ay matan yaddoona ila naar kon nag ñaari xeet imaam rek moo am imaam yoo xam ni dañuy woote jëme ci àjjana ak njiit yoo xam ne dañuy woote ci sawara kon Ibrahima moom bokk na ci njiit yi nga xam ne dañu doon wootee ci àjjana ci la bokkoon ba ci suñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dana ko wattabi millata Ibrahima anifa na nga topp yoon wi nga xam ne mooy yoonu Ibrahima alayhi salaam na nga topp diine ji mu nekkoon mooy diine tawxiid diine wéetal yàlla diine yëg yàlla diine jox yàlla suñu borom gëddaam Ibrahima moomu nag suñu borom natt na ko ci jëmmam ndax tàbba nañ ci sawara moom Ibrahima mu nekk ko muñ suñu borom ndax suñu borom moo ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim Ibrahima mu dem ki tàbbala ci sawara ca dafa muñ suñu borom muñ sopp sawara soosu def ko ab sedd kon suñu borom moom natt na ko Ibrahima ba tey ci tumuranki mu bàyyi ko ci ab dëkk demaat ci beneen dëkk mooy màkk tey jii ak ñaan yam fa ñaanoon nga gis na ñaanam yooyu na ko suñu borom nangoo keroog ba mu fay wàcc daa wax ne rabbana inni askantu min duriyati bi waadin
ghayri si saran inda baytika al muharram yow suñu borom de maa ngi nii tey di wàcc fas yéene fee dëkkal leen ci sama njaboot ci barab bi nga xam ne mbay sax amu fi waaye nag ñëw naa fi xam naa ne sa nekk bi nga gën a fonk ci kaw suuf fii la nekk inda baytika al muharram nga xool mbokk yi Ibrahima ba ñu wàcc makkatal mukarrama ne makk meloon tey nga xam ne dara amu fa woon mbay sax amu fa woon dara amu fa woon tey ku fa dem tey jii nga xool lépp loo ci àddina bi rek ma ngi ci barab boobu te lépp ñaanu Ibrahima googu la suñu borom nangu waaye nag mu ne ko waaye nag wéeruwuma ci kudul yow suñu borom moo tax suñu borom dimbal na ko ba tumuraankeem googee jeex tey jii ku fa dem tey jii day mel tumuraanke mosu fa jaar ku doon nga mën tey jàngee ne wéeru ci yàlla rek moo am solo bàyyi sa bopp yàlla rek moo am solo Ibrahima moom ba tey suñu borom natt na ko ci njabootam xam ngeen na suñu borom moom ay mbiram bokkul ak mbirum doomu aadama xam nga doomu aadama moom ba xaratoog yow lépp loo xam ne am nattu la wala muy métit wala looy naqari du la ko teg waaye suñu borom moom ba xaratoog yow day mel nag nattu ci la gën a bari suñu borom ba xaratoog yow te muy dëgg ci yow c'est boo nga préparé te xam nattu yu rëy rëy nattu yu bari dañ dal sa kaw moo tax Ibrahima suñu borom ci ay nelaw la ko wane ne ko yow da ngaa war a rendi sa doom ji ñuy wax Ismaayila loo xam ne nag dañuy wax ne martaba bi mu eggoon ñu koy wax martabatu xulla xam ne martaba boobu moom ñaar rek ñoo ci egg mooy Ibrahima moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xulla nag daraja boo xam ne nii bu ci nit ko eggee mbooleem ay cëram ak deretam cofeel gi mu ëmbal yàlla da cay nekk jaxasoog moom ba mu demee nag ba suñu borom yéex ko may doom yu ñuy wax Ismaayil ba ko suñu borom mayee nag mu sant ko ca wax comme ni mu ko waxee rek alhamdulillahi alladi wahaba lii alal kibari ismaila wa ishaq inna rabbi la samiu duha mu sant ko ci loolu ba mu demee nag léegi tey fi nga xam ne bu ko bàyyam yónnee mën a dem moom ismaila nekk waxambaane wu dëgër suñu borom ne fa la maa balaxa maa oo sahya ci la ko yàlla waxee nag yaa bunayya inni araa fil manaam mais nag ba nekk waxambaane wu dëgër nag ci la ko nag waxee ne ko yaa bunayya inni araa fil manaam anni azbahuka moom Ibrahima wax doom ji Ismaïla damaa gént ci ay nelaw de te xam ngeen ne géntu yonente bokkul ak géntu doomu aadama simple géntu yonente moom waxyu la mu ne ko damaa gént war laa rendi waxu ko na ko nag dama laa war a dóor de dama laa war a rendi mu leer nañ la ko wax anni azbahuka léegi nag man yow magam jëmm nga xam nga man li ma doon ci yàlla ab yonenteem laa léegi nag maa ngi lay bàyyi nga xool mbir mi xool ko bu baax ba xam yow ban taxawaay nga ci jël fan seulement saatare waaye doom joojee kat bàyyam da ko yar ci tawhid ci ni mu ko tontee rek ci nga xam ne kii kat bàyyam yar na ko ci tawhid ndax lu mu ko wax yaa batif almaatu umar defal li nga xam ne dañ la koo digal man de li ma ci soo man Ismaïla mooy sa tajiduni insha allahu min as-sabirin bu soobee yàlla man da bokk ci nga xam ne dañuy muñ gis na mbokk yi loolu mu fa jaar la bu soobee yàlla googu noonu lu ci am solo la ndax lépp mbir mépp moo xam ne daane sa kanam rek boo ko dëgmalee rek na nga ko wér coobare yàlla ndax suñu borom kat lépp mbir mu am moo ko sottal kon Ismaïla na ko insha allahu min as-sabirin soobee yàlla mu loolu dafa am solo lool ci mbir xam nga ne mos mën na fa bañ a jaare insha allah waaye bu ko fi jaareel wutoon kon mbir yi mën naa bañ a sotti li tax mooy ndax day lu ñu dëgmal am ci pas-pas fi mu toll ni mu am pas-pas bu wér-wér waaye ndax xool ba xam bu ñu demee ba teg paaka ba war koo rendi ndax pas-pas boobu dana mën a wéyam déet moo tax bépp mbir moo xam ne danga ko war a def ci kanam def ko ak ci coobare yàlla te mooy insha allah loolu moom mën naa bàyyi xel lool waaw moo tax yonte yàlla Muusa ba muy ànd ak Xadir tam na ko ndax da nga mën a muñ dana ko insha allahu sabira soobee yàlla ndax loolu kat mbokk yi lu am solo ñàkk ko jaarale ci mbir mën na ca andi ay torof yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonteel Daawud maa xamadu Daawud la Suleymaan dama ko téeroo tut waaye kenn na ci ñoom ñaar mas naa wax ne man de sama juróom-ñeent fukk soxna yëpp de fas naa yéene sëy ak ñoom ci guddi tey jii ñoom ñëpp daañu am doom te doom yëpp naa leen tàggat ñu ñoo xam ne dañuy jaxaat fi sabilillah dañuy jaxaat ci yoonu yàlla waaye nag fàtte gum fàtte wax insha allah yonte bi nee na moo tax kenn rek moo ci am doom te doom bi sax matul loolu fàtte wax insha allah te yonte bi nee na boo waxoon insha allah rek kon li mu wax dana am waaye nag fàtte gu mu wax insha allah moo tax ba li mu waxoon amut loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax jamono bu nekk
lépp loo mën def rek na nga ko wér coobare yàlla ndax baat boobu suñu borom ba ko fonk lool ndax yow jàmm bi kat nekkul na mbir yaa ko sottal suñu borom moom lépp sotti rek moo ko sottal kon nag boo ko ci génnee rek mu seetaan la moo tax wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun salika gadan illa an yasha allah kon bépp mbir mooy kii rek na nga ko acc coobare yàlla insha allah ndax suñu borom nag lay soob mu am bu ko soobu du am kon lépp looy def nag ko acc ci coobareem kon Ismaïl nee na kon insha allahu min as-sabirin Qurtubi nag mi ngi wax ci tafsiram ne foofu kat seetaane xaw na fee jaaxle ndax pexe mu mën a def rek def na ko ngir mbir mi bañ a sotti dem na sax ba feeñu yaayam naa ko góor gi nga xam ne dem na ba màggee xëy rek wax loo xam ne nii ci ay nelaw dong la ko jëlee jëmale ko ci sa doom ji nga xam ne moo si danga koy yéex am loolu moom bu ko seetaan mukk saa ba nga taxaw ci wax ba eggal soxna si lu mu ko tontu ndax bu fekkee suñu borom moo ko wax de man am ma ci kàddu loolu itam lu am solo la toppandi koo xam ne nii jigéen war na ko topp borom këram ci lu neex yàlla borom kër boo déggalee ndigal loo xam ne ndigalu yàlla la soxna si li nga war def rek mooy topp ko ci waaye nag wax ma ndigal loo xam ne ni moom day juyuk ndigalu yàlla déedéet koy digal lu may digal day fekk mu dëppoo ak ndigal yàlla yi kon subaa ko nga caa war topp waaye fekkee nag day juyuk ndigal yàlla yi moom ak ku mën a doon waru ko caa topp dafa day am njumte naan jigéen moom bu ko borom këram di bu defee lu neex borom këram rek baax na déedéet na fekk la ngay def mu neex yàlla waaw kon sa borom kër booy digal na digal loo xam ne ni dëppoo nag ndigal yàlla yi boo ko toppee doo topp nga yàlla waaye boo toppee ci loo xam ne ni daa jóg ndigal yàlla moom kooku moom da ngay am bàkkaar loolu koy waru ko def ku mën a doon bu la digalee ndigal jóg ndigal yàlla waru ko def ba tey loolu ñu déggee ci kon soxna su topp ndigal mu ngi noonu ndax bañ ko waxee dëggu ci kàddu ba jamono ji jigéen boo ko wax na ko sa doom ji war naa koo rendi lu may tontu moom daana doy waar lool kon ba tax na kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax waaye nag sa taan taxul mu bàyyi ba tey mu dem feeñu Ismaïla doom ji wax ko lu mel noonu ne ko sa bàyyi bi nga xam dafa naax xam nga ne mos mag la yow mos nga ni nga toll dem ba toll fii ci at dem ba nekk wax man ba dëgër mu xëyee bëgg laa rendi xam nga loolu jaaduwul wax ba eggal Ismaïla na ko man de sa bàyyi lépp loo xam ne wax na ma ko de laa fas yéene def ba tey loolu ñu déggee ci doom joo xam ne ni déggal na way juróom ba tey feeñ na foofu loolu ay bind yu bare bare mi ngi foofu lay wax ne kon lépp doom bi war naa bàyyi xel way juróom bu baax a baax topp ay ndigalam suñu borom nag bañ demee nag ba nga xam ne nag ren rek moo des ba Ibrahima daaneel doom ja mooy Ismaïla nga xam ne bi mu koy daanul positif la ko daaneel xam nga Ibrahima daa am positif loolu ci yàlla xam ne bi mu ko daanul positif la ko daaneel moo tax suñu borom ne falammaa aslamaa ba ñu omatulee yàlla ñoom ñaar xam ne ko ñoom ñaar ñëpp ñoo amatul yàlla suñu borom waxul ne baay bi rek moo amatul yàlla doom ji déedéet doom ji amatul yàlla déedéet ñoom ñëpp ñoo amatul yàlla ndax bu fekkee baay ji bi nga def ndigal te doom ji bëgg ko du sotti moo tax suñu borom ne falammaa aslamaa ba ñu omatulee yàlla ñoom ñaar ñëpp xam ne kon baay bi moom fas naa def ndigal ko suñu borom digal doom ji it fas doon ndab li nga xam ne ci la ñu defee ndigal loolu moo tax mu ne wa tallahu mooy wa zara'ahu mooy mu nërmeel ko doo ko daaneel waaye nag ba mu koy daaneel lil jabini la ko daanele ma ci wetu jabin bi ci la ko daanele nga xam ne bu koy ren ni mën na ko bañ a gis mu jëlee paak bi nag ba nga xam dawa rek moo ci des li ci yàlla bëggoon a xam weesuwul mu génn ci xolam ca fel gum am di ko ëmbal kenn ku dul yàlla kon suñu borom li mu bëggoon a xam rek mooy Ibrahima génn ci xolam bépp ca fel goo xam ne dana ko am di ko ëmbal keneen ku dul yàlla te loolu am na ndax ko dem ba tër sa doom ba nar koo rendi day war na kon yow sa doom nekkul sa xol bi yàlla rek moo ci nekk kon foofu moom mu ab dàqu na foofu foofee nag la dégg ak kàddu gu ko woo naa ko wa naadaynaahu ay ya Ibrahim qad sadaqta ruya inna kazalika najzil muhsinin donc Ibrahima gént gi rek lañ bëggoon nga dëggal ko te dëggal nga ko léegi nag rend gi mën naa bañ a am xam ne kon mbokk yi tabaski kon sabab fii la bàyyi ko ci doom joo xam ne nii dañ ko waroon rendi doom ji déggal bàyyam ak soxna soo xam ne soxna su dëggal borom këram la kon mbokk yi loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax kon bu ñëwatee tabaski dañuy fàttaliku cosaan li fàttaliku li nga xam ne moom waraloon bis bi te bañ koo waajee ci ay mumbaay ci ay pookore loolu tax koo jóg ndax tabaski ak jaamu yàlla la kon bu ñëwee dañ fàttali cosaan li tabaski bu ñëwatee kenn ku ne xool si dégg sa borom soxal bi nga xam ne mooy palaasu yàlla nga xool lu ci yàlla desee ndax tey sa doom mën na laa tee def lu yàlla sant ndax yow soxna mën na laa tee def lu yàlla sant boo xoolee gis sa doom kat ne bëgg naa ko bëgg goo xam ne ni mën na maa tee def lu yàlla sant wala sama soxna bëgg naa ko goo xam ne ni bëgg naa ko bëgg goo xam ne mën na maa tee def lu yàlla sant kon yow bis ba déggoo ko kon te tabaski déggoo ko boo ko déggee sa doom ak soxna ak lépp lu aju ci yow dox sa dégg sa borom mi nga xam ne moo la bind kon loolu
mën naa bàyyi xel bu baax a baax bis bu ñëwatee bañ ci def ay pokure te fàttaliku maanaam ab jaamu bi yàlla bu nanguloon yàlla moo ko waral fàttaliku sunu maam jooju sunu maam Ismaïla moom sunu maam Ibrahima nga xam ne mooy waajuram fàttaliku leen lu da ci am solo lool te lépp luñ ci def ñu def ko rek ngir taqwa buñ koy def ngir pokure ndax suñu borom kat xar ma ngi cee reen rek lañ ci def lépp yitteelu ko la ko ci yitteel rek mooy taqwa gi la yanaala llaaha lu'uumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum taqwa kooku rek suñu borom soxla suñu jàmm yàlla yëpp bu ko suñu borom digle rek li bëgg ñu am ko rek mooy taqwa mooy ragal yàlla bañ ko boole dara kon mbokk yi bis baagu noonu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax yàlla na suñu borom egg rek jàmm ñu teew ay doon bëree bëri suñu borom nag moom jaamu yàlla yëpp kon ñoo ngi jégalu ñëpp yamale kàddu gi fii nekkoon ci kàddu gi may seen mbokk Mouhamadou Gueye assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu